ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi ko fii ci HDP religion da ngay bés fii ñu wax sabone boo noppee ñu teg ci kolos bi. bismillahi rahmani rahim wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al kalaami raashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. mbokki taalibe bi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaare ci amaan mbégte ci jotaay bi te fii sant yàlla bu baax a baax a baax ñaan yàlla mu nangu ginnaaw loolu noo ngi tolloon ci buntu bi nga xam ne moo ay wàllu koor nga xam ne dafa wax ne laqad amara Cheikhul Xadim jamii al muridina bil muhaafadati ala siyaam fi shahr ramadan wa addada afdaal as-sawmi wa ujurahu al-mutadaa'ifa kama hathahum ala as-siyaam al-mandub fi ba'di ayyaam as-sana wa shuhuriha wa qaala fi sha'ni as-siyaam amma as-siyaam fa huwa min afdali ma talabta mardaatan bihi wa ni'aman li'anna fi al-jannati baaban laa yaqut fiihi siwaa ahli as-siyaam فاحتسب. وقال أيضا فاز الذين حافظوا على صيام شهر به أغلق باب للإيام أبواب جنات النعيم فتحت للصائمين والجميع انفتحت شكرتم الله على شهر الصيام ستدخلون جنة دون إيام. wax ne sëriñ bi suñu mag bi dafa fonkoon koor lool taxoon mu doon ko soññee doon ko digle itam bu weeru koor masa ak si dafay soññee bu baax ci ñu woor ko wax ne itam ngëneelu koor waxtu yu bare itam ci yoon yi nga xam ne moo ci ne ak riyaada bi ak niñ ko war a defee ak koor bi am njariñ ak yi nga xam ne xëy na am na sikk te yëpp sëñ bi leer na ko ci mbindam suñ duwaa di ko suñ wax rek saa yu Cheikh Mouhamadou Bachir wax naa ne bu koor masa jub buñ àggee ci weeru Saabaan muy weeru baraxlu ci lay tàmbalee ñaaxe ak di soññee ci koor suñ duñ Bachir wax na ne bu baraxlu ñëwee di shaddidu fil mawaa'id itam day yokk lu mu doon waaree am suñ bi daana def say jullee ci jàkka bi waxtu juróomi léeg-léeg dana jàpp benn waxtu yoo xam ne bu jullee dana fa toog waxtaan ak nit ñi kon daanaka lu bari ndax nag waxtu wuñu laa doon mën naa doon ginnaaw fajar mën naa doon ginnaaw gee mën naa doon ginnaaw timis mën naa doon ginnaaw takkusaan wala tisbaar maanaam bu jullee ci jàkka bi ba noppi ba def li ñu def ba noppi léeg-léeg daana jàng lu xasida wala alxuraan soññee loolu daanu ko def moom soññe yooyu nag suñu desi doo xam ne bu koor masa gis ñu toll ci baraxlu da koy yokk di baamu dégg nga ñaax yi ñu ñaax nit ñi ak moytu loo leen am po suñu daa ko bañoon am po waaw daan leen waaj loolu itam na ngeen waaj weeru tet yi bu ramadan dulsee da ci daa def ay jotaay yu bëri suñ déglu sax leeral na benn ci jotaay yooyu lu ci sëñ bi wax xam ne wax ne sëñ bi am na jotaay boo xam ne daa wax ne da leen maal boo xam ne da leen daa wax ne na ngeen doomu ala tafaqudi qulubikum wa xabsi jawaarixikum fa inna al aduwa qad alima biqtirabi xabsihi liannahu yuxbasu ida daxala alchahru fa huwa yaxrisu kulla alxirsi ala an yufsida alaykum diinakum وأن يبذر في قلوبكم بذوره لتنمو فيها فلا تتمكنوا من محوها واستئصالها لتصفو الأفئدة وتصلح لواردات المواهب لراهم من صحفي من مكسين خلق سيدهم دعوان لكل مثل ما خلق مرسي لراهم من مكسين خلق ويري جب تسير شريطا جن كيوكو بباخ تخمني نونو في الله بمن إبليس xam na ne bu koor ñëwee dañ koy génn dootu mën a te yëngatu dootu mën a te yàqal kenn
xam gi ñu xam ne bu koor ñëwee dañ ko génn moo tax yitteem mooy fexe ba am lu mu nen bu mu nen ci seen biir xol bàyyi ko fa nga xam ne bu ngeen duggee ci weer yi nen ba tostan maanaam nen ba jur nen ba dañu la ca nekkoon génn bu ko defee moom bu leen mën a yàqal ci koor gi fekk lam defoon moom te seen xol te jëf koor gi dafa moom moo leen di yàqal ci biir koor lu am solo la suñu waxoo waaw moo tax mu ne na ngeen ko fuglu ndax loolu yi kat muy def ci xol yi bu ko ci defee kat falaa tatamakkanu min mahwiha wa isti'saaliha du ngeen ko mën a tëj te bois maanaam xam nga nit ki bu fekkee ne koor ñëw na su ko yëntal si sallallahu alayhi wa sallam waxee isa jaa ramadan suffidati shayatin ay xadis yu bëri bëri ñëw na mooy bu weeru koor ñëwee yéen bi daa xam ne dañuy jéng seytaane isa jaa ramadan futixat abwaabul jannati wa gulliqat abwaabun naari wa suffidati shayatin loolu yéen bi sallallahu alayhi wa sallam wax ay riwaayaat yu bëri bëri moo da wax ne bu weeru koor ñëwee dañuy ubbi bunti àjjana tëj bunti sawara jéng seytaane yi suñ tubaab nag weer bi wax ne seytaane moom nag dinaa xam ne weer bi dañ ko tëj moom ittee mooy seen xol yi mu am lu mu ci def ay nen boobu ci nen boo xam ne moom buñ ko jëfee nen ba moom dana jëf-jëfam li ñu koy jëfee mooy yow bu seytaane buñ ko téye itam sa bakkanam dina weeru ko dana gis ñoo xam ne jéng nañ seytaane waaye teew dañu gën a mën a mooy yàlla lii suñ bi wax nag doomu mooy ñoom seytaan defoon na seen xel ak seen xol mbir moo xam ne buñ duggee ci biir weeru koor loolee moo dugg ci seen bakkan man leen ñuy def mooy yàlla yoo xam ne dawuñu ko def sax ci bu koor amul mais am na ñoo xam ne koor léegi gën a mën a mooy yàlla ndax guddi gi bu dee ci moom li xaw moom mooy guddi gi dañ koy fanaanee xoole bu ba tegee nga yend ko nen loolu moom mooy yow yàlla dalaa woorloo bëccëg bi nga wëlbati ko muy maanaam nga wëlbati guddi gi muy bëccëg rek parce que yow nga form lan lépp suñ tubaab wax ne loolu li fix ci dëgg mooy seen xol du set maanaam bu ko seetaane fa ngay def seen xol du set biir weeru koor bi maanaam boo leen fexee nag ba fugg doon tey seetaane ba defu dara seen xol li taslu woon afidatu wa tasluha li waaridaatil mawaahibi maanaam xol yi day set te boo lépp leer wala lépp set bàyyi ko ci yàlla day mën a laa trop ci saxam xam nga xol yi moom dañuy wax ne ñu mën na seetu rek seetu faw dara tàmpe boo ko jëmalee ci yàlla rek moo tey tàmpe ak leeru suñu borom tabaraka wa taala boo ko jëmalee ci adduna seex ak yi nekk ak mbiri adduna yi ni yooyu rek moo ci ne ci xol moo tax dañu daan neen setal xol yi raxas ko moytu seytaan def ci dara ndax loolu mooy tax waaridaat bi ma wax maanaam waaridaat may yàlla yi nga xam ne mooy rot toujours am na luy rote ci suñu borom mu ngi di wàcc ci jaam ñu yëg ko ak ñu yëg yooyu rot nag du rot ci xol bu tax moom du rot ci xol bu lëndëm du rot ci xol boo xam ne seetaane ko dëkk itam xol bu set rek bu laab boo xam ne borom dafay fuglu yàlla di ko bàyyi xel kookee rek la yàlla yi rot moom loolu la yàlla ci moom سيدي فإن أبواب السماوات تبقى مفتوحة الشهر كله لترتفع الأدعية وتنزل الإجابة سيدي wax ne ngeen xam ne weeru koor day su ñëwee bunt asamaan dañ koy ubbi ñaan ko ñaan dañ koy yéeg waaw dañ fa suñ borom faw fa saako itam ñu indil la song la maanaam nangu ga daal di wàcc waaw su ñaan bi yéegee rek nangu ga wàcc noonu la suñ borom dafa léegi jaam ni ba weer yi jeex ilayhi yas'adul kalimu tayyib mooy waxee rek dem na malayka yóbbu nañ ko moo tax mu leen daan wax ne ngeen ko bàyyi xel weeru am solo alxadara min al aduw loolu suñ tubaab wax ngeen moytu bu baax noonu yàlla boobee nag moom képp ku taxaw moo la téye dinaa keroog yaakaar naa ko jotaay bi suñ tubaab ci mujj waxoon na ne na ngeen xam ne iblis jéng ba dañ na bu ñuy dem ci géej gi dafa ñaanal suñu borom daf koo jéngaloon ba mënta yàq dara waaye ay ci mujj gi dafa am na nga xam ne jéng ba dañ na mooy yàq yi nekk ci adduna bi rek yàq yi nekk ci adduna bi nga xam ne seytaan kese moo ko yàq boo leen koo gis muy yàqit xamal ne iblis ko ngem mooy sotti ci xelam xalaat yi nga xam ne mooy jur yàq boobu
nañ ko jënd lépp nañ ko jënd moo tax ku matam mooy sa iblis waru baax seetaan moom daa bari sax mooy fu mu la dikkee boo laajtee mu dikk dafa jëlee seetaan moom yittee mooy da nga mooy yàlla moom du insi dañu xam ne bakkan nit yàlla dañu xam ne bakkan moom mooy taxaw càmm ci ne faw nga def nangam ci ak mooy yàlla wala bànneexi bakkan waaye iblis moom ak seetaan ñoom duñu incité ñoom seen yitte mooy na nga def mooy yàlla rek da ngay wax ne bul julli soo demee nag ba lànk ba am yitte julli mu ne léegi nag gaawal ko boo lànkee nag bañ koo gaawal ba xanaa di julli li nga mën a mu bëgg a dugal nañ ne la yow kon li ngay jullee gaa yi mënuñu ko yow kon yaa dàq julli gaa yi di nga dee ngir yëy sa bopp moom loo bunt boo tëj rek moom foofu danaa ko baax na waaye boo deful lii defal la ko def waaw boo mënta ngir sal na nga yëg sa bopp na nga naw sa bopp boo ko mënul na nga waaleykum salaam na nga rëy wala yëg sa bopp boo ko mënul na nga sàcc boo ko mënul na nga sànni boo ko mënul na nga xool xaraam noonu lay tax moom mooy yàlla ko mu def ko volonté mu ne waaw dafa digal si diwaan moo tax bu weeru koor message jot day soññe bu baax ñu fuglu noonu yàlla kon dafa wax ne fa innahu musrifun ala qulubikum yataraqadu ghafalatiha li yulqi fiha bidra radailihi dafa wax ne seetaane weeru barax lu yittee mooy xool seen xol rek fu ngeen sàggane rek ci fàttaliku yàlla xam nga yàlla moom di koy yàlla tudd wala da koy fàttaliku wala nga nekk ci biir lu demee noonu yaa ngi jàng alxuraan wala ngay jàng xasida wala ngay def ak tudd yàlla wala ngay nekk ci jàng jotaay bu xam-xam wala dem yooyu yëpp seetaan du am coow yoon waaye soo xawee sàggan ci yooyu rek nekk ci yeneen rek ne mu daal di def ci sa xol maanaam mu nen jiw woowu mu daal ko fi ji aw jiw la boo xam ne bu ko fa jiyee biir koor lay meññ ndax biir koor dañ koy téye moom wax ju am solo loolu sëñ Basiru moo ko neexli ci nuyu baax yi xarit ne sëñ bi koor gi su ma tàggee ci moom lay tàggee mboolem seen bi kon loolu muy firndeel lii sëñ bi wax fii rek ci li ñu njëkk wax ne sëñ bi ku fonkoon weeru koor la te daa ko digle te itam sëñ bi su wax na ne bu koor masaa ñëw mbooleem ku nekk ak moom ci ñi daa kër bi ñu da xam nga daa am ñoo xam ne moom wàcc ma leen ko yàgg moom léeg-léeg ñu siyaar si waaye ñooñu moom taxut ñu wax waaye ñi wax mooy ñu nekk ak moom mu leen tërbiye mooy ahlu tërbiye yi xaas ka nga xam ne dañ ko def léegi noonu la ko ci defal suñu ma leen ñu daa tërbiye daw leen may jàmm ci weeru koor xëy na lu dul weeru koor daana leen tënk ci ay jaamu yàlla ak tudd yàlla ak mbir yu bare bari yoo xam ne daanaka duñ noppalu waaye nag bu dee weeru koor ci daraw nee na waxtu woon nee na ñu ngi jàng alxuraan ndax daa amoon daal di taw wax ne jàng alxuraan rek mooy service ñi jàng alxuraan da leen di digal luñ daa jàng dañ ko yokk ci biir weeru koor nekk noonu ñi nga xam ne liggéey ak toppatoo ak xéewal yi ñu jox gan ñeent ñi ci kër gi ak mboolem ñi yowoo ci kër gi ñooñu itam duñ daa def dañ ko yokk dégg nga jotaay yi ñu daa defee da ko yokk ci biir weeru koor da ko yokk ci biir weeru koor nga xam ne nee na weeru koor moom seet lu nekk sëñ bi di amul jot waaw kon loolu lii mooy sëriñ bi mu fonk woon weeru koor sëriñ bi su leer na ci lu bare bare wax na biir weeru koor kenn ko ne nañu jëflanteeg ñoom wax na ne ñi nga xam ne ñoo koy xam nga weeru koor daa bari gan itam suñ ko xam ne dina weeru koor moom dañu leen moo ko màggal bi ñu sore day bari gan lool njëriñ ci mu jëm boo moo tax waxtu wu ne dañ daa defare xéewal suñu sur ne ma wa qudulu shaayi wal qahwati mansubatun la taxmudu niiraanuha maa lam yaxrumi taamu min fajir maanaam ay ataaya rek ak ay café yooyu ay cin lañ ko daa def yoo xam ni waxtu wu ne ñu ngi koy taal saa yi ñu ko xellee ba mu jeex ñu taalat ne moo tax xam ne guddi gi dañ daa jox café kenn xamul lu mu toll dañ daa jox ataaya kenn xamul lu mu toll waaw nee na itam noonu la daa joxe bernde yi moom nga xam ne daanaka ndogu yi ñu daa joxe xëy na ndogu yi mur yi def ma yaakaar ne foofu rek la war a bàyyi ko ndogu yooyu dawul dakk
waxtu wane xeetu xewal bu ne suñ bés tudd na ay xewal sax dana ay xeetu cereek ceeb ak tàndarma suukar yooyu yëpp suñ bés ñu ko tudd na ko ne dañ ko daa jox waaw wax ne ay téeméer itam ñu aat ci ay nit ay téeméer nit ñoo daa seq xewal yooyu bu dee nag dox moom jox nit mu dog moom loolu moom suñ bés daa wax ne loolu moom amut woon ab dayo mooy xaddit wala xaraja noonu la ko wax ñu arab bi wax mooy mbir moo xam dafa rëy wala bu bëree bëri arab bi wax ne loolu moom lu la neex mën nga ko cee wax ci meral ko moom doo am bàkkaar ci réyaay ko loolu wax ne amma siqaayatul futuuri kulla laylatin fa xaddit anha wala xaraja tumlaw axwaadun azimatun min aladi sharabi mbana yu mag dañ daa bii bam fees del te ñëpp ci yem ci doon taalibe ci doonu taalibe ñëpp ñoo ci yem mu nga kon nag sëñ bi noonu moo doon aw doxalinam ci weeru koor biir weeru koor it wax nañ ne foo ko mos a di day bëgg du tëju maanaam tëju bi da koy wàññi waaw lim daa tëju nit ñi xëy na ci yeneen leneen lu weeru koor bi weeru koor moom nee na li ko nit ñi gis dañuy gën a bari maanaam waxtu yi ñu ubbi day gën a bari waaye waxtu ne itam ñu ngi joxe ay xéwal maanaam weeru koor moom li ëpp ci liñ doon def moom sëñ bi mooy joxe ay xéwal ak jàng alxuraan ak def ay xasee sant yi dama noonu biir weeru koor sax day gën a am jàmm si ne wax na ne biir weeru koor du ci maanaam lu waay def lu doy waar du la gëdd du la kii suñu nag bu baaxoon na ci waaye ñun daa tëddee mu amoon na tàngoorum ne ndaaban boo xam ne ñoom rek ko xamoon ci ñun waaye tàngoor boobu nag bu biir weeru koor ñëwee day làq day su ko gisati ci moom waaye nag du nangu kenn nekk ci mbirum adduna itam ci biir weeru koor daa bëgg yëpp yi teewoo jàng alxuraan boo jàng alxuraan nga nekk ci liggéey bi nga xam ne mooy xéwal yi ñu toppatoo boo ci nekkul nga nekk ca sikkar ka wala ca jàngum xasida wala ci ñu demee noonu waaye toog loxoy ne moom loolu daw ko nangu kenn nekk ak moom ci biir weeru koor di ko def waaw kon loolu moo doon dox yi ñu sëñ bi weeru koor itam bokk na ci di sëñ bi fonkoon lool mooy guddi yëpp la daa dundal fa fajar xam ci guddi loo xam dañ ko daa nelaw moom guddi yëpp dañ ko daa dundal moom coob moo daa nettali maanaam fu ne dañ fa amoon suy nekk ci jàkka ji mag yi dafa wutoon ko fay nekk moom coob moom muy ñëwati daal waa këram ci jàkkaam bi ci këram maa ne boo demee ci njëriñ mooy génn ci biir kër gi waaye wax na ni booba daanaka soxna yi rek ñoo ko daa waa kër gi soxna yi rek ñoo ko daa jullee mu jullee ñoom fukki rakka ak ñett daa mel du safaaba itam maanaam fukki rakka ak ñaar ba wala fukki rakka kese rek du safaaba du ko boole safaaba itam su waree dugg ci biir nag àggale jaamu yàlla waaw noonu la ko la def kon loolu mooy kàttalu sëriñ bi moom ñu daa dund de weeru koor bokk na ci li ñu fonkoon itam te ñu tuwoo ko lool mooy li ñu am naafila yi weeru koor yi loolu lu mu fonkoon la su ne balaa weeru koor a ñëw la daa wut lu jëndi ku mën alxuraan mën axkaami tajwid mën a dab ak itqaan ak ijaada tajwid te yëpp da ko daa seetlu ci jàng moom du jegeen ko juróom naafila ko naafila yu daal yi xaw ni doon léegi la xaw waaye sëñ moom ko daa naafila ci njëriñ kum daa xam lay doon waaw te kooku itam wax nañ ne ci ko daa naafila mooy Abdullah ibn ay iri nga xam ne moom ci ulumul Quran da caa géej am na taarif yu bari sax yu ci taarif yu am solo ci ulumul Quran moom daa géej woon ci xam-xam dégg nga alquran karim ak tajwid ahkam ak ay mberam boolem ulumul Quran da ci dafay taarif yu bari bari kooku lu ci ñu daa jiite loolu bi mu faatoo la doomi bàyyam bu ndaw ku ñu wax Sajjaad
moom it di jiite moom jiite na ba ci ginnaaw sëñ bi sax waaye ñooñu sëñ bi dem daa nemmiku wax nañ ne itam bis bu koor gi tàmbalee daa def guddi gu ne daa leen yónnee ca xéewal loo xam ne ñoom mën nañ cee dund at moom te loolu bis seet la koy def ba keroog koor gi jeex bu jeexee itam mu yónnee leen loo xam ne moom du jeex moom ci at mi ci ay xéewal waaye waxtu wu ne rek day yónnee moom sëñ bi dañ ko yónnee ay xéewal kon loolu mooy gàttalu sëñ bi ni mu fonke koor bu dee ci mbindam itam wax na ci lu bare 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 loo xam doy na ci rek bayit yi sëñ bi indi fi te mooy amma siyaamu fa huwa min afdali ma talabta mardatan bihi wa niama mooy koor li ngay wute ngërëmul yàlla amul lu ko ci ëpp solo li ngay wute ngërëmul yàlla amul lu ko ëpp solo koor ndax koor dafa am secret bu ci ne te mooy suñu borom dafa àgg ci wax ne moom koor maa ko moom maanaam yeneen jaam yàlla yëpp xëy na malayka yi ñoo koy liggéey xool na mu war a toll ñu bindal la ko waaye koor moom du kenn mënu koo bind ñoom xamuñu dayo bi ak li ñu ci war a am yàlla rek moo ko xam moo tax yàlla kese moo koy fay as-sawmu lii wa ana ajzi bihi am na xadis yu ci rek yoo xam ni bare bare la yoo xam ni sax li ñu ci wax leneen ci xeeti ngëneel day jéggi doy ci misaal mën naa koy jël misaal rek mën naa koy jël misaal lu mel ne xadis bi Abu Ya'la nettali ak Tabarani ñu wax ne law anna rajulan saama yawman tatawwu'an summa u'tiya mil'a al-ardi dhahaban lam yastawfi thawaabahu duuna yawmi al-hisaab mooy bu fekkoon waa ji benn waay dafa woor bis boo xam ne maanaam woor goo xam ne wooru ngàtt nga li nga wooru ngàtt nga fii nga xam ne dafa coobare ko rek woor ko léegi nag lañ ko ci faye su fekkoon ne dañoo jël mbooleem suuf si yëpp lu ñu toll ci alal jox ko neen du dab yoon dina ci am ci benn bis bi rek bu gisee kon lii dañu wax ne koor min afdali ma talabta mardatun bihi wa ni'ama mooy li ëpp solo ci li nit ñi wute ngërëmul yàlla hadis na la ko fënde dinaa yow benn bisu kooru ngàtt nga rek dara ci yàlla yi faye buñ daj doon suuf si de suuf si mu nekk lépp mu doon or ak alal ñu bëgg la ko jox ngir maanaam ngir xaymaa ko yool bi nga ci am waaw loolu suuf si yëpp dana ci dugg ci alal ba noppi yool ba def moo tuyaaba ji def moo tuyaaba ji yàlla kese moo xam moo tax suñu borom wax ne as-sawmu lii wa ana ajzi bihi maanaam yàlla wax ne foofu koor maa ko moom te man rek maa koy fay man rek maa koy fay moo tax foofu yàlla dugalu fi malayka yi loolu xam si bëri ba rot na ci dama noonu mos na ci wax na am na benn xadis boo xam ne imaamu Nasaa'i moo ko nettali boo xam ne dafa ne Abu Umaamata radiyallahu anhu moo wax ne damaa mas a wax yonente bi ne ko murni bi amal moo dama bëgg nga digal ma jëf ju baax joo xam ne dama koy def mais yonente bi ne ma alayka bi sawmi dénk naa la del woor fa innahu laa idla lahu koor dara melut ni moom nee na ma ne ko yaa rasulallahi murni bi amal ma waxaat ko ne ko digalaat ma na xam nga koor moom xëy na daa woyof ci moom mooy dina xëy na daana war mu ne ko dama bëgg nga digalaat ma jeneen jëf yonente bi tegaat waxaat ko ne ko alayka bi sawmi fa innahu laa idla lahu maa ngi li dénk woor ngay woor ndax koor moom dara yëmut ak moom dara melut ni moom nee na ma waxaat ko ñetteel bi yoon ne ko digalaat ma nag leneen loo xam dama koy boole koor bi mu ne ma yemal ci koor ndax koor laa nit la lahu ñetteel bi la ko jox xam nga dangay gis ne kon koor xam nga daan bare nit ñi dañ ko wefal te jàng alxuraan ak war ak yooyu riyaay bi moom yàlla kese moo ko xam waaye ñun suñu classe gi ak nit ñi bare dañu bëgg ab sëriñ wala dañu bëgg laaj ko beneen sekkare wala bu la joxoon yeneen nit baat wala yeneen nga xam da nga jàpp ne yooyu moo dara fekk yooyu
bokkut ak dara am na li jëmm di moo tañëw Sëñ Tuubaa wax nañ ne ko man de dama a bokk ci tarixa xëy ndaa bëggoon a jébbalu nekk li gi siiw na dama xamul nag foo wér gi tam nekk li moom mais ci sëñ wax sëñ bi ne ko maa bëgg a jébbalu waaye tarixa bi ma bokk daal mooy ñu ma siyaar ma ñëw yu demoon nag sëñ bi xamal ko ne ko mokkal nga jàng alxuraan daal ne ko ubbil ta mi yekk na la ko wax waaye lu mën a xaw dana ko da ko jàngaloo aaya bi di jëtti suratul mulk tabaaraka alladi biyadihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladi xalaqa al-mawta wal xayaata liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan ba mu ko jàngee ba àggal mu ne ko aaya boobu de suñ tubaab ne ko aaya boobu de wut bii ci kaw suuf yëpp buñ leen dajale woon ak tudd yàlla ci si yëpp askar yëpp buñ leen dajale woon aaya boobu moo leen fawx moo leen ëpp daraja féete leen kaw nga xam ne mbir léeg-léeg mën naa woyof nii te fekk kenn mbir ma ne li ci niñ koy defee rek yaa ci niñ koy defee koor nguur na lu yomb waaye nag koor dégg nga moom dëgg-dëgg yombut dinañ ñëw léegi incha allah te ñu wax na ko te ma ko jaam dëgg-dëgg koor moom yombut kon li sëñ bi wax nii ci ne koor moom moo ëpp moo maan li ngay sàkkoo tuyaaba amul lu ko jot solo loolu ndax koor dafa bëri xikma yi ci ne lool bokk na ci mooy koor dafa am ruuxaaniya mooy mbirum maanaam wàllu baate wàllu xol boo xam ne dara gën ko gaaw koor ak masalan taxaw guddi xiyaamu léegi ñaar yooyu dara gën leen xol ci dox jëm ci yàlla ndax koor moom day mbir moo xam ne xam nga ci woo mën naa làqutu xew bi moo tax ñu gisal dañuy wax ne mënu cee dugg moom koor ndax waxtu ne mën nga làq ci def la même boo jàpp rek da gone ñoo xam ne dañuy jàng koor te mën a guñ ko ñoom bu ñuy jàpp foofu la ñu naan ba seen xol sedd moo tax koor bokk na ci xikma yi mooy dafa nekk ittisaal billahi subhanahu wa taala da cee ne te yàlla lépp lu lay boolee moom lépp loo xam ne lay may ittisaal billahi subhanahu wa taala muy jokkoo ak suñu borom lépp lu lay lëkkaleeg moom loolee moom moo gaaw ci juróom li ñuy wax as-safaa al qalbi wal ixlaas te yëpp xeet yooyu mbiri xol yi loolu jaamu yàlla yi lay lëkkale sa borom moo ci gën a gaaw waaw day jaamu yàlla boo xam ne diggante jaam bi ak borom nga xam ne ngis ta bi ma ko waxee mën a seetlu moo tax mu gaaw ci biir taqwa xam nga suñu borom ci ba muy wax aaya ba ko farataal kutiba alaykum as-siyaam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquuna la wax maanaam koor li muy jur ci nit mooy taqwa mooy ragal yàlla taqwa mooy buntu alaa inna awliyaa allahi laa xawfun alayhim wa laa hum yaxzanuun alladina aamanu wa kaanu yattaquuna la suñu borom wax ci loolu maanaam taqwa boobu mooy mandargam wilaaya wali wëragalu yàlla loolu amul ci kaw mosul am ci kaw suuf boobu moo tax koor day mbir moo xam ne diggante jaam bi la ak borom loolu bokk na ci xikma yi benn la ci mooy suñu borom dafa am as-sawmu lii wa ana ajzii bihi sax sufiyanke yi moom dañuy wax ne ana foofu mooy jëmm suñu borom tabaraka wa taala mooy jazaa'u bi mooy sa digg moom ratax nga neexoon moom mu bëgg la nga am lu dox sa diggante moom ana ajzii bihi allahu huwa jazaa'u saa'il waaye nag siyaam wax nañ ne ay ñetti xeet la ni ko imam Razaali waxee siyaamul aamati ak siyaamu xaasa ak siyaamu xaasatul xaas siyaamul aama mooy suñu classe bi nga xam ne dañuy fexe bañ a lekk bañ a naan rek ak bañ a def luy dog koor ci bëccëg bi xaasa nag mooy ñi nga xam ne seen cër moom la ñuy téye doo fexe ba seeni cër ñoom ñooy woor siyaamul aama mooy suñu classe bi nga xam ne dañuy fexe bañ a lekk rek bañ a naan dañuy def luy dog koor ci bëccëg bi xaasa nag mooy ñi nga xam ne seen cër yi ñooy woor moom mooy sa bët bi day woor ci du xol mukk lu xaraam waaw moo tax ci yëpp benn dina bi xam nga dafa ne wax ne koor boo xam ne fan lañ ko defee mu yomb xiyam fàtte ni mu ko waxee ci biir nawet bi ko daal xaaj waaw yëf tur bi xodaay waaw
foofu diggante ba wax na ci bare bare ci koo xam ne dafa woor comme ni nga ko waxee ni bàyyi mbooleem ragaay bi mooy sikk yeeg bon bon yeeg mbooleem mooy yàlla yeeg yëpp dégg nga kooku ak la muy dogee mooy ak fotaay mooy xéewal yeeg may yàlla yeeg leer suñu borom yu dem noonu sax yaakaar naa wax na ci yeneen itam mooy kooru dëgg daal moom maanaam nit yàlla yi moom xam nga noonu suñu koor yi benn bis lay doon ak ñaar ak wenn weer di nga seen koor nag moom diiru jamono lay doon ndax seen cër yi ñooy woor am na nag yeneen koor nag boo xam ne moom la ko sal bi mooy kooru ko xaasatul xaasata te mooy xol bi joom woor ci lu ma yàlla nga xam ne du yàlla dégg nga lu dox ci xol bi boobu woor nag moom woor mooy jàpp mooy bàyyi dégg nga bàyyi bi ngay bàyyi lekk ak naan nga xam du ko dugal ci sa ci am na ñoo xam ne dañu war a seen sëriñ nga xam ne duñ ci mooy yàlla ñu ngi def mukk lu bon duñ ci def mukk loo xam ne lu yàlla aaye la waaye am na ñoo xam ne seen xol mooy woor nga xam ne seen xol ci boobu yàlla da ci maanaam lu fi yàlla du ci tox yàlla kese moo ci tox ak lu aju ci yàlla mooy sëriñ bi ak yonente bi ak lislaam ak diine ñu baax ñi waaye loolu du tox ci xolam nag yombut kon loolu benn ci xikma yi koor lu am ay xikma la beneen xikma bi mooy ñaareel xikma bi nga xam ne borom xam dañ ko jox borom xam-xam yi dañ ko ci wax mooy ne koor day defar jikko dégg nga xam nga doomu aadama bu lekkee ba suur moom ci la mbooleem maanaam cëram yeeg xol beeg bët yeeg yu bari dañuy yeewu ci moom dégg nga moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne nit ki nga xam ne dafay njaalo muy xale yi xam nga waxoon na ne man istataa'a minkumul baa'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farji wa in lam yastati' fa alayhi bis-sawm wa man lam yastati' fa alayhi bis-sawmi fa innahu lahu wijaa yonent bi wax ne xale boo xam ne amagoo soxna ku ci toll ci war a am soxna da ngay wuti soxna ndax mooy tax nga mooy yàlla yu bari dégg nga dootu ko def nga xam ne am nga soxna xelam du féex dëgg-dëgg nga xam ne am na soxna nag yu bari xelam moom dootu ci xalaat moom yeneen la yitte la doon yitte moom yeneen lay doon yitte moom lu muy diggante dépense ak lu muy xalaat ba yor soxna yooyu moo doon yitte waaye mbir yu jigéen yooyu moom dootu doon yitte moo tax ngeen wax ne ku mën a am soxna na nga wut soxna koo xam ne da nga koo mënta am moom dégg nga li ma lay dénk mooy del woor ndax boo koy def boo koy def mooy téye bànneex yi ba du jax ko ci yow d'accord day téye xeeti bànneex yi lu mel ne xool lu xaraama yi mu demee ak boo demee cee topp loolu lépp la daal sunna loolu koor moo tax koor dafa defal jikko léegi la koor nekk loo xam ne ci ñun ñu ma waxee rek buntu noppalaay laa am yoo xam ne koor moom ñu ma ko waxee léegi daanaka bëccëg moom yendoo nelaw lañ ko def guddi gi ñu fanaane ko xool te bu ñu fanaane xoolee ci lu baax sax mu baax waaye islami filmat ay yu kenn xamul fii moo gis danañ gis ci koor bi dañuy yëngal ay kërëg yoo xam ne mooy lido yi def nga xam ne waxtu nañu ko yëngal nga xam ne yow boo doon li ñuy wax rey tax bi maanaam boo doon rey tax bi ci lu baax lu baax waaye dañuy sara ba waxtu bi jàll ci anam boo xam ne du doon lu baax te jullit yi njëkk ne ñooñu boo gisee mbooleem xeex yi taxawal lislaam yëpp ci koor la amee te dañuy boole woor ak xeex lu mel ni badar mi ngi amoon ci fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor ci bisu ajuma yonent bi alayhi salaam ak ñetti téeméeri jullit rek jàmmarloo junni nit dégg nga mu ay yéefam juróom nag su jullit ñi boobu ñoo bañ ñetti téeméeri nit te xeex bu njëkk bokkut ak léegi xeex bu njëkk moom xam nga léegi moom xeex ni ñu xeex da nga dugg ci sa biir tardé combat di fital di tiire ay bal nga xam ne bala ñu laa jekku kenn xam dara bu njëkk nag moom da ngaa taxaw kee taxaw ci yor jeex ci yor jeex léeg-léeg mu xaw ko lii léeg-léeg yow nga caw te jullit ñi léeg-léeg kenn faatu ñu xool ko gis lu mu juróom-ñaar fukki jam-jam ci yaram te ci lislaam si ne suñu arrière
benn arrière benn pas suñu ko arrière ci ginnaaw boo ko defee loolu maanaam suñu borom wax na ci alxuraan suñu Anfaal ne loolu daw ci xare lañ ko jàpp suñu arrière moom ak lu nekk nag moo tax jul ñi yëpp ñooñu nag moom moo tax koo leen yemal rek yaa ngi koy toll ñooñu bokk ñoo bokk nii ñun suñu classe bi ñoo ne mbir yi dafa neex léegi loo mën def ci jaamu yàlla ci biir dégg nga maanaam jàmm nga koy def yoo xam ne anaka doo def dara nekk sa néeg dégg nga boo doogee ndox naan ndox mu sedd ñoom nag ñoom dogee yëpp doog di kaw di ko fag ñu fat ko Makka loolu ñun ci biir weeru koor la amoon ci fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru koor fat ko Makka ci atum juróom-ñetteel na ci gàddaay Yonent bi alayhi salaam ba ci ginnaaw Yonent bi sax xeex yu bare ba lu mel ne fatul Andalus mooy fi ñu waa Espagne tey ak Europe ñu ubbi woon nañ ko ba nekk biir Europe ba fi ñu Espagne fi ne boo demee bare bari jeexee di jullit ñaan ba ndax ñoo ko yilifoon waaye yeexusu jullit ñi moo jur ñu dàqewaat leen dañ fa nekkee dañu mujj nekk di xewlu rek ak topp bànneex addina yi ba mujj nag ñu woyof néew doole tubaab yi génnewaat leen waaye bañ ko ubbi te jiite woon booba jullit yi moo doon taarixu bi siyaar wax na ne xeex bañ ko ubbee ñu ngi amoon ci weeru koor ci atum juróom-ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñuy dem rek mawqiatu maanaam am na xeex bu mag itam boo xam ne ñu ngi amoon ci diggante frontière yi Portugal yi ñu wax mawqiatu Salaqa lañ ko wax diggante Jaysul Muraabitiin ak ñu wax tubaab bi rek sëriñ bi ñoom lañ ko wax bu nekk waaw sëriñ bi dañuy wax ñooñu xeex boobu ci weeru koor la amoon nekk noonu amoon na ci ñu tuddee al maxul mooy ñu ay Tatar ay mooy ñu jógoon fële ci wetu Asie nga xam ne jullit bi dañu ci jamono bi borom xam yu bëri bëri ci jullit ñi jamono yi dañuy jàpp ne boobu sax ñooy yaay def maa jóge ndax ay nit dañuy kàtt yoo xam ne ak seen bët yooyu te ñoom dañoo ñàkkoon yërmande daanaka boobu réew jullit yi yëpp faagagale nañu dëkk bu ñu demee dañuy rey góor yëpp jàpp jigéen yëpp ay jàpp ba ak ci Bagdad noonu lañ ko def maanaam ci jiite woon jullit yi jamono yi dañ accès dañ ko dugal ci biir si yàlla rek ñu dem ko di ko moxal mu jot nit Tatar yooyu nag benn waay bu jàmbaar la suñu borom waajal ñu di ko wax Sayfuddin Qutuz moo jiite woon boobu jullit yi boobu Égypte rek moo desoon nga xam ne Syrie Saam ak yooyu yëpp boobu faagagal nañ ko boobu day jóge ak ñoom de seen nit mu doon colonisé adduna bépp yéegi adduna bépp ñoo bëggoon bu ñu jeexalee jullit ñi dem Europe waaye suñu mos a jaar nag moom moomaane nañ ko te amuñu yërmaane ñoom dañu ñàkk yërmaane moom rey nit moom dara lañ ko defut ci ñoom ñooñee xeex bi ñu leen faate di leen taxawal nga xam ne tey moo leen freiné booba ci jamono yi Mamali bi ca Égypte ci njiital ku ñuy wax Sayfuddin Qutuz mi ngi amoon ci weeru koor ci atum 658 ci hijri dara yonte jot xam muy dem rek xeex yi mag yi nga xam ne moo liggéeyal l'islam nga xam ne islam ci la mooy waat boobu yëpp ci biir weeru koor la kon koor maanaam ndax bu fi ne koor ci la jullit yi gën a daa am seen maanaam yaat ci li gën a yëg ci lañ gën a daa am kàttan ci lañ gën a am dañ nga xam ñoom ci dee ci yoonu yàlla yëpp ci daa am kon ñoom xeex ci koor moo leen doon sax xeex ci loolu koor wuute loolu ñun la xam ne tey waxuma la xeex waaye liggéey rek bu xaw a dis tuuti tey kenn dafa nangatu ko wax mu dama woor ci wóore ci ku woor moom daanaka du yëngal la lool dina tey kat dama woor loolu moo ko def xikma yi wax naa ko muy defar jikko waaye boo ko ci xikma yi itam mooy dafay jox nit ki wér gu yaram ndax xam nga dañuy wax ne mbàq gi nga xam ne moom lépp loo lekk fa lay daje mu di ko mokkal yi
ndànk te daanaka lu mu ci mokkal yi balaa maanaam du ko mokkal yi waaye da koy dëgg ndànk dëgg mu woyof na ndànk ba mu mokk mu doog koo jaarale ca li nga xam ne moo ci am solo yaram yi dunde ko tam ci dara bi ak la nga xam ne nag du lu baax mu dajale ko ñu génne ko mooy tuur ndox yi ak des mbaax bi nag liggéey boobu muy liggéey dañuy wax ne ne daanaka amul noppalu ndax yow boo koy suba da ngay lékki mu nekkee mu nekk ci di ko liggéey balaa añ nga dugalaat leen bu añ jotee li ñu añ mu xam nga añ bu day bëri wala mu ko liggéey ba àggal bi ne guddi dana jot nga xëyulwaat gën a toolu boo xam ne moom it guddi gi ci lay fanaan di ko liggéey muy doon nga xam ne mbax gi du noppalu te lépp machine bu du noppalu fi ne day gaaw yàqu yooyu day doon machine yi rek appareil yi boo xam ne nga koy taal toujours gis nga day gaaw yàqu rajo boo xam du fay mukk te da ngay gis ne moom du yàgg léegi nag koor moo tax loolu ci xikmay koor la bokk mooy suñu borom dana ko defal ngir machine boobu noonu mën a noppalu bu liggéey di nga liggéey ci guddi gi bëccëg yëpp mu mën ko noppalu mais yëpp te loolu day tax mu wax day tax mu gën a yàgg moo tax te ni ci tubaab bi sax am na ñoo xam ne dañuy jëfandikoo maanaam doo xam ne xëy na gëmuñu yàlla waaye dañuy woor ak di sorale seen lekk ngir seen sàmm seen wér yaram loolu am na ci moo tax loolu bokk na ci xikma waaye loolu taxut ñuy woor li tax ñuy woor mooy yàlla ko digle rek te yi xëy na lu ñu ci fekk ci yi nga xam ne moo ci ne ak yi ci docteur yi wax lu ñu ci fekk rek ñu xam ne loolu doon ci fekk waaye li tax ñuy woor moom mooy ne yàlla kese moo nu ko digal ñu di ko def ngir yàlla subhanahu wa taala daal koor moom ñu ko sëñ bi waxee lu am solo la waaw lu am solo la ndax àgg na ci suñu borom nga waxee am yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne loolu la sëñ bi loolu te déedéet moom la sëñ bi tey li am na fi jannati baaban laa yaqit fiihi siwa ahli siyaami fajtani wala faxtasib bopp faxtasib mooy dafa am yow waxee am buntu boo xam ne yonent bi dafa wax ne ar-rayyaan la tudd yadxulu minhu as-saa'imuuna yawma al-qiyaama laa yadxulu minhu ahadun gayrukum loolu la yonent bi wax nee na yuqaalu ayna as-saa'imuuna fa yaquumuuna laa yadxulu minhu ahadun gayruhum fa idaa daxalu ughliqa fa lam yadxul minhu ahad loolu la yonent bi alayhi salaatu wa salaam wax ci xadis bi imaam Buxaari nekk li ci boo demee ci Buxaari ak saxu Fathul Baari ngi fekk yéen di wax ne dafa am buntu boo xam ni ñoom la koy ñuy woor rek la ko yàlla jagleel tudd ar-Rayyaan nga xam ne moom damay xam dañuy wax ne ana ñi daa woor ñu ne ñoom ni ñu leen kaay leen ñu buñ duggee ba àgg ñu tëj bunt bi keneen du ci dugg ku ñëw la yow lu doon sa jaam yàlla jot solo ñaan man dama daa julli wala dama daa jàng alxuraan ñu ne yow dama seeti rek beneen bunt fii moom koo xam ne daal doo bari la woor doo fi jaar xam loolu garanti bu am solo la ndax bu wóor na lii moom jaam yàlla koo xam ne man garanti nga yow bunt ba nga xam ne ca nga jaare moo gën nga dem bunt boo jaar bunt soirée fii fii yow bu ko ci war a jaar ñaata yoon nga ci dem kon koor moom yéen te baal di fi ne koor moom léegi koor dafa am bari ñu ci ne yéen te baal di sax àgg na ci wax am na xaris bu gudd boo xam ne yéen te wax ne mu nga tàmbalee ci li yéen te wax ne ak siyaamu junna mooy koor pakk la pakk bi nag mas na ko déggee ci li tegu ci xadis bi rek mooy falaa yarfus fa ida kaana yawmu sawmi ahadikum ay riwaayaat yi bari la wala boog asiyaamu junna am na ci riwaaya wax naa ne asiyaamu junna falaa yarfusu wala yajhalu wa in imru'un qaatalahu aw shaatamahu falyaqul inni saa'imun xadis bi def na waaye dafa wax ne foofu ci woor bum def lenn sikk wax ko si misaal bu mu jëw bu mu dugg yoonam nekkul bu mu wax ak ku ñëw di xuróog moom wala nga bëgg ko xasanteeg moom wala muy xeex ak moom sax moom bu mu xeex bu mu xuloo waaw bu mu wax lu ñaaw itam
ku lay naa son daal ne ko man damaa woor te ku woor du def yooyu yénte bi teg ci jiine ci yàlla wax ne walladi nafsi bi yadihi la xuluufu fami saa'imi atyabu inda allahi taala min reexil misk waaw yéen def giñ ci yàlla ne nit ki nga xam dafa woor ba ngoon gémmiñam soppi ko am xet gu naqari boobu nag li ñuy naqari ci nit ñi suñu borom xet boobu moo ko dàqal lekk dañ ba gën a neex suñu borom xetu waa ji naqari ci ne moo ko dàqal ci ngir koor bi mu ko am loolu xaris bi leen laa ne sabab bi li tax suñu borom xetu gémmiñu ci woor du soppi ko ba naqari mu dàqal ko mboolem xeeti gëtt yi ci àdduna su yonte bi daa teg ne yatruku taamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli yàlla day wax ne kat li tax waa ji xetam gi moo ma dàqal lu ci def yëpp ci àdduna mooy dafa bàyyi lekk bàyyi naan bàyyi bànneex yëpp ngir man maa tax mu bàyyi ko te loolu daal loolu ci suñu borom xam nga suñu borom yi ñu koy defal ni amulu ko solo waaye def ci ñu koy def ngir moom rek fi ne moo ko ci neex li nga xam ne Seydina Moussa alayhi salaam daf ma wax suñu borom ne ko yaa rabbi ayna anta fa aqsidak yow suñu borom waaw foo ne ndax ma mën laa wut suñu borom ne ko idaa qasadta faqad wasalt mooy boo amee yitte wërsuma rek yow fi ne agsi nga ci man ndax yàlla maanaam ñu ko wax aynama tuwallu fa samma wajhullah du noonu la ñu nga maanaam yàlla soriwul li ma koy waxal bare bare nun suñu doy waar ak suñu saq moo tee nu gis jege gi mu jege subhanahu wa taala moo tax kon suñu xadis ba nag ci la teg nag ne ko asiyaamu lii wa ana ajzi bihi wal xasanatu bi xashri amsaaliha noonu la ko suñu borom waxe subhanahu wa taala kon koor lu am solo la taxawaay boobu yi ci sëriñ bi amoon noonu it la ko fonke woon wax na itam ci yeneen xasida koo xam ni dañoo woor ba doon wari mu def ko ndax koor yi li ci ëpp bu ma saa ñëw sëñ bi daal dee ak xasida mais na maa ngi guddal nag ay teesam ko bàyyi dañ ko bàyyi boom ak si boobu ci topp waaye xasida boobu mooy fa mu tam ne faaza alladina xaafazu ala siyaam shahrin bihi ughliqa baabun lil iyaam faaza la sëñ bi waxoon mooy ñi nga xam ne ñu ngi sàmmonteeg di woor ñooñu fexe nañ waaw am nañu mucc dégg nga waaw loolu la sëñ bi sax foofu la sëñ bi tàmbalee xasida boobu sëñ bi lu mu wax rek mooy dëggal ci doomu benn sikk leeral na itam suñ daa dañ ne abwaabu jannaati na'iim futtihat li saa'imiina wal jamii'u fatahat mooy bunti àjjana yi dañ ko ubbi waaye nag li saa'imiina ñu woor lañ ko ubbi dégg nga te bunti yëpp a ubbeeku man na am dañoo wooree rek sëriñ la ko ubbi wala ñu bàyyi ba nga dem rek ñu ubbi la ko waaye suñ ko ubbee rek moom baax na mu wax ne shakartumullaha ala shahri siyam loolu tamit di xasee da yaakaar shakartumullaha ala shahri siyam satadxuluna jannatan duna iyam noonu la suñ wax waaw da cee doogu moom da cee doogu wax ne da ngeen sant yàlla ci weeru koor yi nii koor maanaam xéewalu weeru koor na ngeen ci sant yàlla bu baax te xam ne faw ngeen dugg àjjana waaw kon koor lu am solo sëñ bi itam dara ñuy wax di jëm ak koor daanaa ko waxtaane waaye incha allah jotaay bi di ñëw ñu mottale ko bunt bi guddul bunt yi benn gudd waaye sart yeeg ak mbooleem farata yooyu yëpp moom yaa mën a jàng nañ ko ci téere yi ay xam ne si farata yooyu jël ñu ci lu ci sori yan yaa defal tawfeex fii defal na koor li boo xam ne defal na daal tawfeex fu weeru koor ñëwee ñu woor ko ci gën jaa rafeti anam dal ji suñ tubaab ndax kat adduna dafa gaaw te koor gi maanaam mu ñëw tey ren te déwén maanaam du la fekk su ne amul benn garanti boo am su ne déwén dana la fekk dangay dunda yaakaar rek moo tax nag koor bu ñëwee dañuy jàpp ne koor gi mooy mujj koor gi nga fi nar a woor soo koy jàppee noonu nag tey def ngir yàlla rek def ngir yàlla kese moo mat a jëflanteel nit ñi moom li ñuy xam ci sa nit ñi moom bu mu tax nga def lenn lépp looy def na yàlla rek tax loolu daal moo amul fay
moo am solo ko leneen loo def na ngir ay nit bis dana ñëw nga rëccu ndax yàlla moom mooy fay moom ne doom nit ñu baax ñi sax loo leen defal yàlla lay fay ne suñ mag bi liggéey ñu koy liggéey yàlla may fay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax danaa wax ne allahu huwa al mu'ti wa ana al qasim yàlla mooy joxe mooy faye man nag damay séddale maanaam ci xëy na ci moom la ñuy liggéeyee ku war a am sër xëy na mooy wax nañ ko jox nangam koy suñ borom joxe waaye lay la ñuy joxe lépp moom ci yàlla lay bàyyi suñ mag bi noonu lépp loo ko defalit yàlla lay fay yàlla ko wuti ci ñëpp moo tax booy jëfe da ngay jëf ngir yàlla dégg nga dafa ñu jëf ngir yeneen ak yàlla nangu jëf yëpp dal di suñ tubaab kana mas naa yem foofu waa nañ benn laaj wala ñaar ñu nekk waaw keroog kat daa am na ci laajam suñ boobu yaa doon laaj boobu waaw laaj bi nga doon laaj doon naa ko xool mooy li ma seetlu nag mooy dama ne imaam bi dafa julli ba noppi fekk moom ak julleem ba muy julli am yëpp mu yàqu léegi nag ñoom doon jiite ndax ñoom seen julli baax na defe naa loolu moo doon laaj rek waaw waaw fàtte na julli waaw loolu moom li ma ci gis mooy yëkkaru ma ne maanaam fekk waxtu wa jàll sax rawatina ñoom maamu yi dara du denc wax fekkaru ma dara dana ñu def ndax même bu fekkoon waa ji dafa amoon njàpp fekkoon dafa jàpp loolu nga xam ne fàtte rek moo ko waral ñoom mu amuñu ci seen jëf dana baax ci dara ñu leen wax waaw moo tax loolu mooy gàttal incha allah suñu saa bi seytaane nag la yonte wax ci xarit bi seytaane mooy seytaane yëpp rek seytaane moom na iblis ak ci sëtama moo dem lu aju ci moom ñoom lañu jéng ñu leen di jéng mooy duñ mën a yàqal kenn rek waaye nag li yàqale du iblis kere suñu bakkan yi muy bakkan moom dafa bokk ci ak lii sëñ bi wax dañu wax ji wax lu am solo lu mat a bàyyi xel la mooy suñu seytaane itam bala lu koy jéng rek sax ba am lu mu ji ci sa xol loolu bu ko ci jiyee ci biir koor gi lay jël daa mel ne am xadis moom shayatin la wax ay riwaayaat yu bëri bëri la sufidati shayatin waaw ay riwaayaat yu bëri bëri na ci la moo tax day mën a seytaane yëpp dañu maase jéem waaw yéen tamit de moom doo ko diglee loolu moo am na xadis bu juróom ñaari xadis boobu yoo xam daa digle ne bu ñu wooree ba noppi ñu teg ci maanaam juróom-benn fas léegi nag naka la ko yëndu waale loolu moom teelu ma ko wala jàpp ma ko waaye moom li mu digle mooy man saama ramadaana summa atba'ahu sittan min shawwal ñaari waaye ma daan benn bi wax ne fa kaannama saama dahra kenn wax ne fa yow te yow mi wala dafa ummuhu aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam léegi nag foofu Maalikiye ñoom ñoo ci tawal suñu njëriñ Maalikiye ñoo ci tawal ñoom dañuy bañ nit ñi def ko faral moo tax ñu dugal ci saaf am na juróom-benn saaf lañ ci dugal naa nañ ko sorale ak kori bi te buñ te teqale ko mooy boo waree tey bàyyi ëllëg waraat ëllëg bàyyi ginnaaw ëllëg te bu fekkee ne koo xam ne ku ñu rey la mu di ko nëbb ñu bañ ko gis ak yu demee ak yi ñu ci wax yëpp am sax ci Maalikiye ñoom ñoo xam ne nañ bàyyi ba sowal ba weera ci toppaan jur xaada mooy digg maanaam génne ko weeru kori bi imaamu Xaraafi yaakaar na imaamu Xaraafi am na fu wax ne ajam yi muy laajkat yi moom ajam yi bu ñu ko wax mooy ñoom ñu dëkk Afrique yi naan duñu arab moom daa ne laajkat yi am na ci ñoo xam ne dañ ko jàpp farata nga xam ne dañ koy def moo tax bu dee ci Maalikiye xam ne dañuy bëgg sax at mu ne boo ko defee tey daan ëllëg nga génnal ko waaye ñoom it daan nañu leen di dingat ci dañuy wax ne loolu ñooñu seen
yooyu boo ko toppee da ngay génn nasu xadis bi wax ne man saama ramadan summa atbaahu summa bi day wane ne moom du génn weer yi moom summa bi day wane ne du génn weer wi loolu noonu la léegi nag bu fekkoon ne Malik ak ngir rek am na nu ko gis suñu bi daa ko defee anam bu ñu xam yaakaar mu ne ko wax dañ ci indi sàppe ñoom na ko yonte bi def rek dañ ko def xëy na fekkee yonte bi daana ko defee maanaam mu doon loo xam ne ñëpp dawuñu ko xam muy comme ni ko Malik wax ñu doon ko nëbb wala dema noonu waaw waaye ñoom ñu leen ci wax waaye nag man li ma seet daal mooy li ci yonte bi digge moom moo tax daanaka lii seen bëgg moom ak waa këram yi am ñoo dañu umaan moom loolu ñu mën ci bañ ñoo fii ñoom loolu lañ def ñu bu ñu waree tey bu subaa dañuy moom comme ni ñuy toggee ndogu tey di ko def kër yu bari ci xam nga noonu lañu def dañuy umaan moom danaa moom juróom benn fan noonu lañ ko waree waat ni ñu waree ko rek waaye nag li ci yéen bi liggéey moo tax moom def ci moom mu am solo te xam nga boo ko defee ren déwén nga dugg ko jël mën naa am déwén léegi du la fekk di moo tax yow at mën a def ko rek loolu laa ci xaw a seetlu mooy boo koy jëlal bëgg a xaar ba déwén jéeg xam nga déwén jéeg mën naa am doo la fekkaat moo tax at mi ñëw yaakaar ne ren mooy sa at mi mujj su ko dee yow boo wooree nga teg ci juróom benn fan ndax yéen nga wax ne ku ko def mel na ne ku woor at mi yëpp day xarit bi wax ne mu mel ne dafa set ci bàkkaar ba mel ne tey la doog a judd nga xam dara du ko tax wala nag yéen moom daa am solo incha allah ay alors nag moom dégg seetaan nag moom bokkuñu ci nit moom bokkuñu nit am na ñoo xam ne seetaan dañuy dëkk ay nit rek loolu daa man day am moom waaye musiciens yi nag ñu ngeen bëgg a defee ay seetaan yi nag abbu ci doon da ñoom ay jullit lañ ci jullit lañ loo xam ne rek xëy na am na lu ñu def loo xam ne ci ne tey dafa am acte bu ci lislaam am lu jënd musique boobu dafa am acte yoo xam ne bokkuñu di dégg musique yëpp commencé xaraam tamit te musique ko doomu ay dara musique yi nga xam ne dafa ànd ak jigéen ñi génn seeni awraat di wax lu bon ak lu ñaaw loolu bokkut ak musique yi nga xam ne dañuy wax ay xasida wala def noonu mënuñu bokk xam ne at maanaam yëpp du si luñ ko doon ci benn at rek yaa ngi dégg ci saa léegi ñaare bu moo ñoom ñu musique itam am na si ñoo xam ne moom dañoo doon ay jullit ñoom daanaka ay saay saay rek ñeneen ñi ay ñeneen ak ñeneen te am na ñoo xam ne dañuy jullit ñi di wane ne man jullit laa dégg nga di dem jàkk di woor léeg-léeg loolu si na góor ñi ñoom loolu duñ mën a duñ ko def bu dee jigéen ñi am na ci ñoo xam ne rek ñu def leen ñu muuru maanaam boo ko ñuy atte daal boo wane ne boo bëggee wax ne ñu ngi ay seetaan la xam nga loolu mën nga toog ay jullit ci doo ko gis xëy na nit ki mën a nekk jullit boo xam ne itam buy mooy yàlla am na daal xam nga nit jullit bu sotti boo xam ne amul genn mooy yàlla fi ne moom daanaka amul bëriwul bopp waaye jullit dañoo rawante am na ñoo xam ne ay muslimoon rek lañ nga xam ne dañuy jullit ñi ak kii waaye ay agguñ ci iman am ñoo xam ne ay mu'minoon am ñoo xam ne ay muhsinoon lañ ak ay muridoon lañ ci def seetam na mu baax léegi nag ñooñu xëy na ay jullit lañ waaye dañuy jullit yoo xam ne léeg-léeg ñu mooy yàlla rek dañuy ñaan yàlla defal leen tawfeex ñu génn ci mboolem murid mooy rek te tuubaat te yàlla gindi leen daal ndax bari na ñu nit ñoo xam ne su kenn mujj dund dañuy dem ba génnaat dañuy tuub loolu am na loolu sax loolu am na ngeen mën di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP religion da ngay bés fii ñu wax sabone boo noppee ñu teg ci cloche bi